dafa woon a génne rapport am ni ki démb waaye daf koy dàq ba le 31 décembre ndax documents yi yëpp disponible woon na tey jii waaye dañ ko retardé ngir bañ mu bañ a indi pollution ci li nga xam ni mooy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. alors ca saasa nag la waa Cour des comptes daal di génne benn communiqué ni ci journalam bi mu génne talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru décembre 2024 muy le quotidien annoncé ni rapport bi mu ngi ci bi nga xam mooy situation des finances publiques ci période bi nga xam ne ci lañ def ay liggéey mu diggante 2019 ba 2024 disponible mën na ki tey jii journal bi ci ay kàddoom mu yokkaat ci nii li tax ñu retardel publication bi dañu bañ mu polluer li nga xam ni mooy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko. Cour des comptes nee na loolu du dëgg loolu amul kon yéenekaay ba la mu bind du dëgg loolu nag saa njóogu moom nee na jaaxalu ko ndax moom daa jàppee Madiambal Diagne kuy def commerce bu exposé kay nga bàyyi ci xel même boo jëndul waxaale yaa ngi koy xëccal ay clients fu mu dóor mu ne mu dóor fa ca des l'essentiel mooy nañ bàyyi xel bu baax la muy titré wala ñu koy waxtaane moom ba nga xam ni du mu sa fay wala mu wàññi tolluwaayam fii ci Sénégal en tout cas jàngat bu pertinente la Sandiogou def par rapport ak communiqué Cour des comptes boobee weddi article bi bàyyi ko ci le quotidien ñu teewlu Sandiogou. li muy jaay lan la xam nga kuy jéggulu moom da ngay jàpp ni nekkoo ci yoon marchandise mi nga yore maanaam maçon yi bu ma lay jaay biteel bi ne la biteel bi de ndox a ci ne fekk meew laa ci def mais yow saa yu ñëwee nga jënd ko naan ko xam nga ni lii du ndox meew laa ciy def te du tere yaa ngi koy jënd mi ngi jar lu tax léegi man nga wax naa ma kii daal saa yu ñëwee di ma fen waaye yow saa yu ma ñëwee nga jënd ko dégg na li may jaay yow yaa ko tuddee ndox waaye meew la maanaam jaayu la dëgg te mi ngi jar ça dépend ci li muy jaay ci marché bi maanaam produit am lan la produit am mooy lii mu yore produit Madiambal produit bi li produit baa ngi nii léegi nag ñi am problème ci produit bi mooy ñi nga xamante ni bi chaque jour ñu ñëw naan way teg ko ci table ji ñun ñii ñoo am problème mais ñoom amuñu problème parce que li ñuy jaay mi ngi jar parce que am nañ ñoo xamante ni bi tey li ñu bëgg mën nañ leen koy defal ñuy jaay produit bi ci mbedd mi te saa yu ñëwee yëkkati ko teg ko ci taabal ji daan ne monté wax nañ lii mais am na ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ko war a bañ a laal bañ a tee wax seeni wax parce que tey bu fekkoon ne kenn waxatut ay waxam kenn déglootu ko kenn toppatoowut journal bi bu jaayee du jar kenn déggatut fenn kenn faale ko gouvernement bi tontootu ko kenn waxatu ko dara boycott total léegi tey mu arrêté ñu xam ne fii doxatut mais fekk gouvernement bi mi ngi tontu xam nga ñu ngi naan Cour des comptes tontu nag weddi na li mu wax le fait que mu koy weddi rek baax na ci moom ok parce que atteindre na objectif am objectif am mooy nañ ko weddi ñu ne léeg la te asana nga ni lu wax nee na du jéggul parce que am na lim bëgg mi ngi remplir contrat yi nga xamante ne bi moom la séq ñi nga xamante bi ñoom ñoo bëgg lii muy bind mooy na wax ji am rek waaw wax ci daal am na wax na léegi ñun ñu ngi nii di ci def émission di wax ne kii démb ba léegi ñu ngi koy partagé fu ne ci réew mi kii weddi na Cour des comptes yàlla ji toogoon na fii nii dañuy tas gouvernement bi defaraat ko waaw loolu yëpp mooy li muy jaay rek am na fan la affaire bi mujj waaw mooy li mu lay jaay njaay mi la mi ngi lay jaay moom loolu lay jaay dafa am journal yoo xam ne dañoo xëy di jaay dëgg bu ñu juumee daan ne perdre nañ suñu crédibilité mais ki ko amut amu ko crédibilité ki ko amut léegi yow mi nga xamante ni bi yaa nga bëgg koo forcer crédibilité te moom xam na ni crédibilité doxu ci bokku leen onde yu ngeen di dox li ngay wut du loolu lay wut moom il est maanaam ku jaar ci yoonam la ci milieu bi nga xamante ni moom la te comprendre na ni mu koy defee parce que li mu soxla mooy di déranger te le fait que nga wan ko ne ko yëg naa la ba tontu ko mi ngi atteindre cible am li muy bëgg mi ngi dal fi mu ko bëggee ak ni mu ko bëggee
d'accord moom loolu rek la ci soxla. loolu rek la ci soxlawu ci leneen. léegi léegi nag sama fu loolu nag moo lay permettre nga dugg nag léegi fii Assane ñëw sànq daan ne li mu ci jublu mooy ñu bañ a bàyyi xel kii léegi nit ñi ñooy dem ak seeni xel léegi nit ñee xalaat naan est-ce que du déclaration bi est-ce que du lii nga dégg groupe WhatsApp yi commencé démarrer. oui est-ce que nekkul ni premier ministre Cour des comptes nii ak nii léegi bàyyi na beneen rumeur boo xamante ni bi yeggalu la fa. maanaam daf la wax ay waxam rek léegi daf leen a bàyyee yëf yi léegi li mu soxla ci manipuler leen mi ngi manipuler. mi ngi manipuler ni mu ko bëggee maanaam day laal fenn di manipuler ni mu ko bëggee léegi nag orienté tout le débat ñëpp nekk ci ay kii di wax tey puis mooy journal bi nga xam ni daanaka moom la patriote gën a di taf di wax. moom mi ngi def li mu bëgg a def. waaw moom moo ëpp ci journal yi ñuy taf. non li mu bëgg a def mi ngi koy def mi ngi am na bu baax li mu bëgg am na ko fi mu toll nii tey boo xoolee day mel ni dafa contrôler yëf yi. téeku waaw malgré li muy bind yëpp teewul mi ngi fi te as saa yoo xëyee gis ni mi ngi fi te li parce que mi ngi def loo xamante ni bu baax mais ci loolu la ne pourtant alaaj loolu yàgg na fi ndax kii mi ngi doon xamal ni ba mu fi bindalee sëñ Baara xaw ma loolu kii xaw ma lañ bañ ko wooyee ci loolu la mës a ne loolu mooy spécialité am xam na li muy def bu baax li muy def xam na ko bu baax waaw am na frein wala xam na li muy def bu baax ah am na frein pour ñu freiner ko. waaw am na lu koy freiner. waaw am na lu koy freiner kay. mooy lan. mën nañ ko freiner. mooy damaa jàpp ni nguur gi jubloogut ci freiner ko rek mais mën na ko. non pas nguur gi de maanaam ci li nga wax. ni am na popularité am ñu ko yore maanaam mi ngi contrôler fii. léegi li contrôler fii li ma mën a wax rek mooy nit ñi comprendre zappe ko. zappe waaw loolu boo ko defee parce que mi ngi xool ay yëfam fu mu ne maanaam saa yu xëyee dina xool. ñi koy taf noonu ñëpp du leen xeeb de. ah oui xeebu leen de tey jii nga gis benn booy patriote taf ko daal ne xoolal journal bi kii xeebu ko loolu baax na xam nga tey am na koo xam ne boo ko xasee taf ko xas ko mu mer mais am na koo xam ne dafay liggéey pour nga taf ko. waaye kii liggéey pour nga taf ko léegi nag yow boo comprendre ni kii day liggéey pour nga taf journalam comprendre nga yow nga jàpp ni. li nga koy wax da koy naqari fekk ne loolu la jublu bu la mënoon a fay nga koy taf mu fay la. nga koy taf yow te comprendre léegi yow fi mu toll noonu yaa ngi koy liggéeyal te doo yëg ni yaa ngi koy liggéeyal. d'accord loolu lay def. jërëjëf El Hadj Sandiogou Mbengue jërëjëf Baye Assane Mesre waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel te dañuy seetaan Galsen jaajëf ak Alioune. voilà mu ngi noonu lay di intervention bu am solo bu Sandiogou doon dellu soit ci le quotidien ak li mu bind berk démb ci talaata ji ak ni ko waa Cour des comptes weddee ak jéggalu ga mu jéggalu loola moo ci gis-gis bu El Hadj Sandiogou Mbengue